mbokk yi secret bu am solo mi ngi nii ma leen koy jox tey incha allah suñu mbokk góor ñi ak suñu mbokk jigéen ñi di ñaan yow miy def secret bi te jublu si lu baax yal na yàlla suñu borom def lépp sotti ndaxte yàlla suñu borom mooy sotti lépp lu leen fi jox muy secret dafa am fu ñu koy jëlee ñëw di leen koy jox kon yow mi koy def jubluwaay bi na nekk jubluwaay bu baax na nekk farata na nekk itam loo xam ne luy jëriñ lay doon bu si lor kenn. kon tey comme li ma leen ko waxee ne semaine bu nekk lu si gën a bëri daanaka damay jël benn semaine di leen jox ay secret lu jëm si wàllu diggante tey nag ma indi leen biscuit bi nga xam ne dañ koy liggéey si anam boo xam ne macha allah dana tax boo nekkee si sëy bu naqadi moo xam yàgg sa jëkkër wala sa jabar moo xam itam yow ak ki ngay bëgganteel wala ki ngay bëgg a seel boo ko defee incha allah yàlla mën na la si defal tawfeex te yàlla suñu borom moom rek mooy sottil te boo xoolee secret bi si moom la aju yow mi koy def nag bésu samedi nga koy def bésu samedi balaa ngay tëdd. ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir si wàllu diggante wala seen mbiru bopp wala si wàllu biddiw ba xam ki may seel suñu biddiw ànd na wala ki may bëgganteel suñu biddiw ànd na wala samay mbir lan moo ko tënk yooyu yëpp bu leen soxalee mu ngi ñu yónnee message wala ngeen woo ñu si 76 605 63 19 mu nga ñu woo wala ngeen bàyyi ñu message incha allah kon secret bi yomb na lool jafewut ñetti doomi biscuit ngay wut ñetti doomi biscuit nga bind si lettre bii si arab ñuy wax baa nga bind si baa si ñetti biscuit yi nga téye ko sa loxo guddi samedi balaa ngay tëdd fekk yaa ngi seet wecc nag am njàpp su ko defee nga téye ko ñaan li nga bëgg yépp sa diggante yow ak sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay bëggante wala ki nga bëgg seel wala ki la wan ginnaaw lu mënti doon ñaan ko yàlla suñu borom ñaan lañ ko moom mooy maye. ginnaaw loolu da ngay jàng faatiha ba mu jeex alhamdulilah rabbil alamin boo loolu daalee amin nga jàng allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ñetti yoon nga def ko ci biscuit yi ñaan yàlla li nga bëgg. nga ñaan li nga bëgg même bu dul sax ay mbiskit ak dara war nga di téye sa loxo di ñaan yàlla say soxla ndaxte moom rek moo koy faj képp ku yàlla jox xam-xam itam day def rek mu neex yàlla mu sotti kon da leen ñaan su ko defee boo si ñaanee ba pare nga jël ko def ko sa suufu njëgënaay boo xëyee suba teel nga jël ko mu jiitu sa biir nga lekk ko balaa nga koy lekk itam nga ñaan si li nga bëgg itam sa diggante ak sa ki ngay bëgganteel wala sa jëkkër wala sa jabar su ko defee si lu gàtt incha allah si lu yàggu dara si kàttanu yàlla dina defal li nga bëgg kon ñu ngi ñaan la ñëpp am jàmm ak salaam bépp soxla boo xam ne am ngeen ko te boo xam ne nekkul mooy yàlla yal na yàlla fajal leen ko asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.